comme ci élection dañuy wax ci choix. Élection bu ñu ko doon définir mooy Sénégal mooy du choisir koo xam ne day nekk porteur de voix ak de sa vision ki nga xam ne sant na ko mu dox ci ay bëgg-bëgg léegi nag ki ñuy tànn mooy ki ñuy wax demal nga représenter ñun Sénégal comme yow bu fekkee dañ laa tànn nga war ñoo représenter sunu gisin sunu waxin sunu doxin ak sunu jëf moom nga war a xam ba noppi soo demee defal na mais santuñ la nga ñëw ci boppum réew yoral ñu réew mi jël gisuñu keneen mbaa xam-xamu keneen mbaa mbiru keneen ñëw forcé ñu ko ngir ñu nekk ci comme sénégalais bu ci nekk bu duggee ci urne di voter mi ngi wax maa ngi jël sama carte maa ngi jël sama baat sama vision politique sama vision dëkk sama bëgg-bëgg ci sama réew ak sama environnement de vie jox naa ko diw ngir mu représenter ma ko diiru tàmbalee ci nangam jeexee ci nangam loolooy élection ñu am ci nag benn vision bu ñu bari dul bàyyi xel mais man daf ma intéressé ndax ki njëkk a jël réew mi bi muy jël réew mi dem na ci ay këru diine diisoog waa diine waxook ñoom ba déggoog ñoom yàlla dimbali ko ak ñaan yeeg yi ci xew ba mu doon président comme am na lool mënuñu ko ñàkk reconnaître ci li ñu jëm muy présidentiel mooy diine daf cee am place te dañ koo ignorer place bi ci diine am dañ koo ignorer ndax la lu tax ma naan diine mooy damay joxe exemple bu président bi jugee dem Touba lam ci jublu mooy xam na ni ka nekk Touba porteur de voix la waaw ki fi nekkal Serigne Touba tey mbaa ki fi nekkal Alaaji Malick mbaa Bu Kunta mbaa Laayeen mbaa koo mën a doon te ne ci réew mi porteur de voix la sooy waxaloo sa bopp yaa ngi waxal nation. Serigne Mountakha bu ne lii laa bëgg ñëpp d'accord nañ ne képp kuy murit tey defee ndigal danga koy def du dëgg kooku booy dem di représenter nation bi gis-gisam ak xalaatam ak ay ndigalam dafa am solo nga recueillir ko xam sollicitation bi sénégalais yi am bëgg-bëgg nit ñi nga xam ko boo demee nga doxal loolu moo tax man sama gis-gis ci démb ci fii nu toll ak fii nu jëm mooy jamono ju ne dañuy nommer benn nit te ñun ñi ko nommer wanuñu ko aw yoon ba moom bu nu ko nommer mu jaaral ñu ci yoon wi ñu ko sant waaye li ci ëpp day mel ni dañuy nommer nit ki ci boppam wëlbatiku mu mel ni moom moo ñuy won ñun Sénégal yoon bi ñuy jaar te ñun ñoo war a won ki ñuy représenté li ñuy defal ndax ki la wuutu sa bëgg-bëgg ci lay dox warul dem di jafe yëfi boppam boo ne ni teel ma sama kër ndénkaane ya nga ko jox moom la war a jëfee ci biir kër gi comme dañu war a d'abord jàngatee ci démb ne ñun kat amoon nañu population boo xam ne démb amul woon conscience ci ne maa ngi voté ji dafa am lu may sant président bi léegi da ngay déglu ci bari ñuy wax est-ce que yéen a ngi déglu programme bi président bi wax est-ce que yéen a ngi déglu programme bi président bi di wax ma jàpp ne njuumte sax fa la commencé mooy du président bi moo war a tëgg programme présenté ñu ñun réew mi ñoo war a defar programme jox ko président bi na ko exécuter dañu am faux débat depuis ñun bi ñu démarré ak léegi le débat est faux mooy toujours dañuy wax président bi jox ñu programme ñu wax ndax d'accord nañ ci wala d'accord mi ngi mel ni nga jël sa mbindaan ba pare naa ko wax ma yow léegi sama dépense nan nga koy lijjantee ba xam d'accord naa ci wala d'accord da nga naan ko lii laa bëgg ci sama dépense moom mi nga xam ne moom yow lay liggéeyal moom mu def li nga xam ne moom nga ko sant mais ñun dañu faussé débat dañuy wax président bi jox ñu programme léegi nag li waroon moo ñu ne nañu woowi lépp képp kuy force vive de la nation nga ñëw participer ñu tëgg programme teg defar ko ba mu sotti daan ne ban candidat moo fas yéene bis bu falo bañ ñu fee indil benn programme waaye programme bii ñu d'accord ñun état du Sénégal mu doxalal ñu ko loolu moo nekkoon première chose bi nga xam ne war nañ cee conscientiser Sénégal et depuis démb parce que dañuy fal rek bàyyi
benn système nekk fi di ñu sonal. Donc li ma jàngat mooy ñun démb ba tey yeggaguñu ci maturité bu ñu may ñu tëggal suñu bopp suñu programme. xam naa boo ma doon posé question da ngay wax nan la ñuy tëggee programme boobu mu anticiper bu ñu doon tëgg programme bi dañuy woo toutes les forces vives de la nation bañ ci bay comme yow sooy laaj réew mi da ngay dem Touba booy defar programme réew mi da ngaa war a woo Touba booy laaj réew mi da ngay dem Tivaouane waroo tëgg programme réew mi te demoo Tivaouane loi yi ñuy voté waruñu koo sañ a voté abrogé ko te porteur vive de nu tudd sax les grands électeurs de ce pays là wax waaw parce que boo demee dëkk bii ne ci sunu ginnaaw tudd Afrique du Sud voté woon nañ fi benn loi mu tudd apartheid biñ ko fa exécuté ay nit ñu dee ñu bari la jur. Ça veut pas dire que ni benn loi buñ ko voté abrogé ko rek baax na ca ñay dund ca réew mi loi ngir ñenn ca réew ma la waaye nekkul ngir ñenn ci waa réew mi léegi bu fekkoon loi boobu les forces vives de la nation amoon nañ pouvoir ci buñ jëlee loi balaa ñu ko abrogé ñoom ñu am ci impact maanaam ñu sañcee joxe seen xalaat sañcee opposé mbaa ñu ne déet ñu bañ ko def mën naa am luy gasaxa réew mi dana gën a wàññi dañu jël dooley réew mi jox ko président bi bàyyi kook moom te warut tëddee noonu ni mu war a tëddee mooy danoo war a jël dooley réew mi téye ko ba pare sant président bi fi toog mu defal ñu liñ ko